waxul ci aada dara. Maodo noonu la mel xeex nañ ceeg moom lu ne waxul ci aada dara waaw waxul ci aada dara. mu wax ci nag wax bu metti moom Maodo mu ni suñu réew mi ñuy tudde Sénégal nee na diine du fi bëreeg aada mukk ba daan Maodo wax de bu fi diine bëreeg aada ko yëkkati ba ca kaw dóor ci suuf ni mag ñëpp dañu jàq kon luñ fiy def dafa mujj bi mu wéetee Sëriñ Aliou ngay gis ko lu ko teen ci def ñaan bopp mu ne ko mag du ñaan lu dul nangu ba ba àddunay tukki bu diine bëreek aada ci Sénégal aada mooy daan ñun ñëpp gis nañu loolu moo fi ne moo indi pëccoxo bi ci wàllu diine moo indi pëccoxo bi ci wàllu politique moo indi pëccoxo bi ci wàllu aada waaw ñetti pëccoxo ci réew mu tuuti xaju ci waaw ñetti pëccoxoo diine pëccoxoo politique pëccoxoo aada ci réew bu tuuti comme Sénégal xaju fi waaw il faut dire la vérité xaju fi waaw xaju fi moo taxoon mu wax ko ni aada bu fi bëree ak diine mooy daan diine ba faw mu dellu wax ni bàyyi nañu aada mu màgg ci Sénégal ba sax sel bépp nit bu amul njàmbaaru songu ko mu matt la ba mu nacc doo ko fi jël moo tax kenn mënu ko fi jële parce que kenn amul boobu njàmbaar kooku ay nitam la nit yooyu amuñu fi alladina qaala lahum nnaas inna annaasa qad jamacuu lakum faxshawhum fa zaadahum imaana wa qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakiil kooku amu fi koo gis ma ngay kolkolal as mbarkeel koo gis ma ngay kolkolal as mbarkeel waaw as mbarke kat waaw kooku lool rek la waaw mais xaju fi nag xaju fi ba tax na kon Maodo loolu mu wax daf ko metti